الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fas yéene ñëw ak yéen ci seen waxtaanu àjjuma tey ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo te mooy bàyyi julli ki nga xam ne dafa bàyyi julli lan lañ ci wax ñu di ko ubbee aaya alquran bi ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna gayya yàlla dafa lim ay yonent ku nekk mu wax ci yow la mu wax ci yow ba pare nag daan ne yonent yooyu am nañu leen fi wuutu ñoo xam ne sànk nañ julli sànk julli danañ ko firi topp seeni bànneex neex-neexu àdduna nee na ñooñu danañ dajeek safaraw xayyu safara bu ñuy tuddee xayyu ci ñi ko firee comme xur bu nekk jahannam safara boobu ñi bàyyi julli yàlla dana leen fa dugal nee na kon aaya boobu tëkku la ci mbooleem koo xam ne bàyyi nga julli sànk julli nag la wax ci aaya bi boroom xam-xam yi wuute ci firin bi am ñu ne sànk julli mooy ki nga xam ne day julli waaye bu paree dina jëw googu mooy sànk julli ga ba yàlla du ko nangu am ñu ne déedéet mooy ki nga xam ne day ngistal walla mu boole ñaar yépp loolu ci sànk julli la bokk am ñu ne sànk julli gi aaya bi di wax mooy ki nga xam ne day julli waaye du sàmmonteeg charte yi nga war a dajale balaa ngay dugg ci julli gi ci wàllu laab ak yani mel moom du sàmm wante ak yooyu walla sax ponki julli farata yi du ko indi nu mu matee faatiha bu mat du ko tari walla rukoo ya du mat walla sujjóot ya du mat walla ba farata yi jeex taxawaay ya du mat nee na kooku danañ ko considérer comme ku sànk koo xam ne day sànk julli am ñu ne déedéet mooy ñi nga xam ne dañoo sàggan ba duñu julli te duñ fay julli ga tamit xakasa boroom xam-xam yi bu ci nekk firee nañ ko kon bàyyi julli wala ñi nga xam ne dañuy sàggan ba waxtu bi paase te amuñu benn ngànt firin boobu nag moo ci gën a siiw ki nga xam ne day bañ a julli ba waxtu bi paase te amul benn ngànt lu dul bànneexu bakkanam boobu moo ci gën a siiw kon ñooñu la aaya bi wax ne kon yàlla dana leen mbugal ci xur bu nekk jahannam bu ñuy tuddee xayyu yàlla ñu ci yàlla musal xayyu boobu tamit boroom xam-xam yi indi nañ ci ay firin yu bari yoo xam ne bu ñu ko toppee xam naa li ñu war a wax yépp ci mawdu bi duñ ko wax kon dañ ciy doyloo rekk firin boobu moo tax boroom xam-xam yi nettali ci wàll googu ne benn bés dafa am benn waay bu doon dox ànd ak seytaane nee na journée bi yépp mu ànd ak moom lu muy def rekk mu dugg ci jàppale ko waaye bés bi yépp julliwul suba julliwul tàkkusaan julliwul tisbaar julliwul tàkkusaan julliwul timis julliwul gée ba mu demee ba heure nelaw jot seytaane di ko daw mu ne ko lan moo tax nga di ma daw mu ne ko man de li waral yàlla alak ma man seytaane mooy benn mooy yàlla laa def sama dund yépp yàlla alak ma ci yow nag mooy nga yàlla juróomi yoon
ndax toog nga juróomi julli yëpp boo ci julliwul ba waxtu wi paase rek ak mooy yàlla la nga mooy yàlla juróomi yoon kon moo tax ma ragal yàlla bu lay mere ba di la not mu boolewaale ma ci dégg nga yokk ca la ma alagoon looloo tax ma di la daw kon mun nañ ci déggee ne kon ki nga xam ne di julli dana dem ba seytaane sax da koy daw maazallah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxtaan ak saxaaba yi benn bés di leen wax importance julli daan na leen képp koo xam ne yaa ngi koy wattu di ko def ni nga ko war a defee ca heure ya nga ko war a defee nee na yàlla day def ak leer gu ànd ak yow ak lay ak mucc keroog yowmal qiyaama nga xam ne day lëndam nit ñi tiit waaye yow loolu yëpp yàlla dana la ci musal yow mi nga xam ne da ngay wattu julli waaye nee na képp koo xam ne doo wattu julli doo ko bàyyi xel wala doo ko def na nga ko war a defee kooko leer googu doo ko am lay woowu keroog yowmal qiyaama doo am lay ni ki noonu tamit keroog yowmal qiyaama yaag ñi yàlla tëkku ci alquran yéenay bokk ran muy Qaaruun ak Firawna ak Haamaan ak Ubay ibnu Xalaf nga xam ne moo nekkoon chefu naafeq yi yonent bi nee na ki nga xam ne du wattu julli mook ñooñu ñooy bokk ran keroog yowmal qiyaama ni ki noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne képp koo xam ne da ngay doyadal julli ci mbooloo fii sax waxul doyadal julli ci boppam waaye nga ñàkk koo def ci mbooloo rek nee na yàlla dana la mbugal dana la nattu fukki nattu ak ñaar yoo xam ne doo ci mën dara nee na ñett yi ci àdduna la yeneen ñett yi booy dem bay génn àdduna la yeneen ñett yi mooy boo nekkee sa bàmmeel yeneen ñett yi mooy keroog yowmal qiyaama ñett yi nga xam ne ay nattu la ci àdduna bi ci njëkk nee na ki nga xam ne du julli ci mbooloo lépp lu mu am du am barke yàlla day yëkkati barke ca la muy wut ci wutiinam lépp lu mu am rek du barkeel ñaareel bi nee na leer gi nga xam ne mooy ànd ak nit ñu baax ñi ba foo leen gis rek weeg leen nee na leer googu yàlla daf koy dindi ci moom ki nga xam ne du julli ci mbooloo ñetteel bi mooy ki nga xam ne nee na du julli ci mbooloo ñi gëm yàlla dëgg seen xol du ko jublu maanaam nitu yàlla yi duñ ko bëgg nee na ñetti natt yooyu ki nga xam ne du julli ci mbooloo dana ko dal ci àdduna ñàkk barke ci lépp ak leer goo xam ne du ko am leeru nit ñu baax ñi yàlla daf ko koy xañ ni ki noonu tamit ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla duñ ko bëgg nee na ñett yi nga xam ne buy génn àdduna la bi ci njëkk mooy yàlla day jël ruuxam mu ànd ak mu yóbbaale mar donte sax jox nañ ko lu toll ni dex mu naan ko du mën a màndi mukk lépp lum naan ci ndox ci jamono ba muy sukuraat du mën a màndi mar lay deewaale ñaareel bi mooy maanaam bu ñuy rocci ruuxam day metti lool ci moom ñetteel bi mooy koo xam ne la wóorul mu deewaale gëm yàlla waaw amul chance pour deewaale gëm yàlla maanaam gëm yàlla mën nañ ko rocci balaa muy dee te képp ku deewul ci gëm yàlla nag lépp loo defoon rek mooy zéro la yàgg yéefar bi yéen a yem nee na ñett yooyu lañ koy nattoo buy génn àdduna mooy mar wu tar ak mettitu génne ruux ga ak itamit bi maana ñàkk a dee ci gëm yàlla ragalal nañ ko ko nee na yi nga xam ne ñett yi nga xam ne dañ ko koy nattoo ci bàmmeelam nag nee na laaj ba nga xam ne moom la ko munkar ak nakiir di laaj nga xam ne képp ku ñu rob rek ñaari malaaka yooyu dinañ ñëw laaj la ay laaj nee na laaj yooyu day metti lool ci ki nga xam ne daawul julli ci mbooloo ñaareel ba mooy bàmmeelam day lëndam lool benn leer du fa am te loolu rek mbugal la ñetteel ba mooy bàmmeel ba dana xat dana ko tànc
lool ba mettital ko maanaam mbugalum bàmmeel du ca mucc moom ki nga xam ne kon du julli ci mbooloo. mu ne ñett yi nga xam ne nag keroog yowmal qiyaama la nee na régleem day metti yàlla du ko jéggal dara ci nam koy réglé ci jëf yu baaxam ak jëf yu bonam maanaam du ko baal dara. ñaareel ba mooy merum yàlla day wàcc ci kawam. ñetteel ba mooy yàlla dana ko mbugal ci safara kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu. te lii mooy ki nga xam ne rek dafa bàyyi julli ci mbooloo. julli ci mbooloo rek sunna la boo xam ne dañ koo feddali ci àtte fiq sunna buñ feddali ku ko bàyyi te amoo benn ngànt kooku dangaa def lu ñu sib waaye la nga def sax xaraamul. pour wax la nag importance julli ki nga xam ne sax du ko def ci mbooloo yi boroom xam-xam yi wax nañ ko ci rawatina nag ki nga xam ne moom du far sax julli hakaza ndax ki nga xam ne day julli moom kese seytaane kooku la gën a mën a jekku ngir yàqal ko julleem waaye boo julli ci mbooloo mi nga ànd ak tax na seytaane du am force pour mën la yàqal sa julli pour dugal ci lu ci bokkul maanaam da koy jafe lool moom seytaane booy julli ci mbooloo waaye booy julli yow kese moom day yomb ci moom lool pour mu yàqal la kon mun na am julli yi nga julli woon yow kese yi ci ëpp baaxul moo tax mbugal yi ñu tuddal la ko kooku mat na ci bàyyi xel. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ci njëriñu julli mu ne benn bés Jibril ak Mikaayil dañoo ñëw ne ko yàlla moo ñu yónni ci yow mi ngi lay nuyu mi ngi lay xamal ne tey li waral suñuy tànk tam yónni ñu ko mooy yàlla nee na képp koo xam ne dafa bàyyi julli ci mbooloo ci sa xeet kooku du yëg xeetu aljanna. nee na doonte sax moom jëf yim jëf ci jaamu yàlla yëpp buñ dajale woon waa suuf yëpp liñ def ci lu baax moom def na lu ko ëpp waaye ñàkk a julli ci mbooloo tax na xeetu aljanna du ko xeeñ ak lu mu mën di def ci lu baax. hakaza kon kooku day wane importance kon ba léegi julli ci mbooloo. mu teg ca ne kon képp koo xam ne dafa bàyyi julli ci mbooloo ku ñuy rëbb la ci àdduna ak ci àllaaxira kooku mat na bàyyi xel ndax yàlla dafa wax ci alquran innama yaamuru masajidallaahi man amana billaahi wal yawmil aaxir ñi nga xam ne ñooy dundal jàkk mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak bés penc te jàkk nag ña cay julli ñoo koy dundal bu kenn dematul jàkk rek jàkk dootul dundati. nee na kon aaya yooyu ak xadis yooyu ba léegi day wane day ñaax jullit bi ngir mu gën a fonk jaamu yàlla kon ci mbooloo hakaza kooku mat na bàyyi xel. moo tax ibnu abbas radiyallahu anhu mas nañ ko laaj ne ko loo wax ci waajoo xam ne day woor bëccëg day naafila guddi waaye du julli ci mbooloo mukk boo nim génn àdduna du julli ci mbooloo. nee na ibnu abbas daan ne kooku safara la jëm. ibnu abbas saxaaba la kenn la ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomu bi maanaa di doomu baytaxam doomu papaam bu ndaw la. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne bu ngeen yi romboo yahuud yi ak nasaraan yi na ngeen leen nuyu waaye bu leen nuyu yahuudu sama xeet maanaam juif yi nga xam ne ci sama xeet lañ bokk bu leen nuyu. ñu ne ko ñan ñooy juif yi nga xam ne sa xeet lañ bokk mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy dégg nodd ba pare duñ dem julli ci duñ dem wuy ci te amuñ benn ngànt bu leen teree wuy ci. ba léegi rek ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne assalaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. mu ne julli mooy poto bi téye lislaam bu doon ab tabax poto ba ko téye mooy julli.
nee na képp koo xam ne yaa ngi koy taxawal yaa ngi koy def nañ ko santaane nee na kooku taxawal nga diine waaye képp koo xam ne bàyyi nga julli kooku màbbu nga diine. nee na ki nga xam ne dafa bàyyi julli bu doon sax moom bàyyi julli googu mu bàyyi julli ci moom rek lay yem ñu ne waaw waaye du yem ci moom kese ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dafa bàyyi julli bàyyi googu mu bàyyi julli dana la ko cay dal mën naa wàll juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne jege nañ ko ci wàllu dëkkandoo walla ci wàllu mbokk. waaw ki nga xam ne dafa bàyyi julli la koy dal ci ay musiba ak ay balaa ay problème ay jafe-jafe ci wàllu dundin mën naa bañ a yem ci moom kese ba wàll ñi nga xam ne jege nañ ko ci wàllu mbokkoo ak ci wàllu dëkkandoo. nee na sax du yem foofu jamono ba nga xam ne moo koy dund ma ngi koy jamono bi nga xam ne mi ngi wax ji moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àdduna du tukki jafe-jafe yooyu day dal képp koo xam ne jege na waa jooju kooku mat na bàyyi xel. moo tax loolu boroom xam-xam yi firee xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax aaya bi nga xam ne moo ne mën naa illil xayri mu'tadi nasib waaw ki nga xam ne day tere lu baax koo xam ne maanaam la muy def du ko yemale ci boppam waaye da koy wàll ñeneen te dëkkoon ak di def ay bàkkaar. ndax dañ ne képp koo xam ne day julli tamit bu demee bay taaya bu waxee assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ca taaya ba bu demee ba tollu foofu de yàlla na jàmm nekk ci ñun ak ci jaamu yàlla yu baax yi bu ko waxee rek nee na yoolu wax boobu rek waxuñu yoolu julli gi sax fayu julli gi waxaguñ ko waaye wax boobu mu wax rek yool ba dana dem ci mbooleem ruuxu ku gëm yàlla mbooleem koo xam ne gëm nga yàlla maanaam yool boobu ki julli wax nee na dana la fekk si kon ñiy julli nuñ gën a bari rek yool yi di gën a bari ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ni moom. moo tax ñu ne kon ki nga xam ne bàyyi na julli tamit ay woowu di ko topp dana topp mboolem koo xam ne jege na ko ñu bari ci ñi ko jege. hakaza kooku jar na bàyyi xel. moo tax yonent yàlla Isa alayhi salaam wax nañ ne dafa mos a dem ci benn dëkk ndax yonent bu nekk rek yàlla wàcce woon na ak julli ci yow xëy na façon julli ne ñoo bokkul te yonent yépp ñoom lislaam lañ doon woote benn diine rek la yàlla mos a sant yonent yi ñu woote ko te mooy lislaam. xëy na jamono yi mooy wuute ba tax yonent bu nekk bu la yàlla yónnee day bàyyiwaale xel ci sa yonent bi maanaa sa jamono ak ñoom la ñuy dund loolu moo tax soppeeku yi di faral di am waaye ñoom ñëpp benn baat lañ doon woote. yonent yàlla Isaa bi mu demee ci dëkk boobu nee na ma nga gis fa naataange ña nga mel ni sax ñoo xam ne ña ngay dund aljanna te deewaguñu ci ay soxna yu rafet ci ay neex-neex ci wàllu ñam ci neex-neex ci wàllu dëkkuwaay ci taar-taar ci wàllu dëkkuwaay mboolem loo xalaat rek ci taar-taar ma nga fa. nee na kon si yonent yàlla Isa nekk ak ñoom yéemu ci li nga xam ne am nañ ko ci naataange waaye nee na mu toog ab diir seetewu leen. nee na bés muy dox ba romb ci place boobu gisatu fa dara mu mel ni sax foofa dara mosu faa am. nee na mu yéemu nag ca nam meloon démb ak nam mel tey ci jamono ba mu fay njëkk ñëw ak jamono ba mu fa mujjee jaar. nee na yàlla daan ne ko ñii de li ma leen alagee ñoom sax ñi ngi doon góorgóorlu ci jaamu yàlla ci di julli waaye dafa am koo xam ne daawul julli mu ñëw sangu ci seen ndox mi sangu googu jëfandikoo googu rek mu jëfandikoo seen ndox ñoom ba maanaam tilimu bakkaaram yi daldi toq ci seen suuf si
nee na ci loolu moo tax ma alag leen ba seen xéewal yooyu ñu amoon yépp ma xañ leen ko. kon loolu day firndeel ne ki nga xam ne kon dafa bàyyi julli alkane ga koy dal du yem ci moom kese waaye képp ku ko jege mën naa royaat jëm ci yow. ndax may gañ ko may ndox mu jëfandikoo ko rek ndox ma toq ci seen suuf sa moo waral alkane ga te moom miñ ko may dafa bàyyi woon julli. benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn xale bu góor ñëw ma ngay jooy mu ne ko lu xew mu ne ko fekk boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak Abu Bakar ak Umar radiyallahu anhuma mu ne ko lu xew mu ne ko sama wayjur wu góor moo génn àdduna te aw ma ku ma ko sangal aw ma ku ma ko sàngal aw ma ku ma ko toppatool bañ dugal ko bàmmeel. mu yebal Abu Bakar ak Umar ngir ñu dem toppatoo ko. bañ demee ñu gis waa ji daal xar kanam bi nekk xar kanamu mbaam xuux bu ñuul kukk. ñu dellu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ñëw daal di sang waa ji daal di ñaan ba mu ñaanee rek mu delluwaat ci melokaanam. nee na bañ ko sangee ba pare ba nar koo suul mu nekkaat jëmmu mbaam xuux xar kanam bi yor jëmmu mbaam xuux. mu ne yow xale bu góor bi sa baay lan moo nekkoon jëfam ci àdduna mu ne ko daawul julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne gis ngeen ki nga xam ne dafa bàyyi julli kon keroog yowmal xiyaama buy dekki nii lay mel xar xanamu mbaam xuux lay yor. hakaza nee na benn bés dafa am ku génn àdduna ci jamono Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu bañ ko sangee ba war koo jullee ngir dugal ko bàmmeel nee na ña nga gis ci biir càngaay la am lu yëngu ci biir. nee na bañ ko muree gis na benn jaanu ñàngoor bu mag boo xam ne ma nga laxasu ca doq waaja di yëngatu. nee na ci loolu ñu yittewoo ngir rey ko. nee na bañ ko bëggee rey rek jaan ji daal di wax ba ñépp dégg ko ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. nee na ba mu waxee loolu rek gaa yi daal di taxaw mu ne leen nekkul dama koy def sama coobare waaye yàlla moo ma sant moom mbugal ko moom mii tëdd ba keroog yowmal qiyaam. ñu ne ko lan moo waral yàlla di ko mbugal mu ne da doon def ñetti ñaawteef. bu ci njëkk mooy bu déggaan nodd du dem julli ji ca mbooloo ma. bu rëcc ñaareel ba mooy yàlla dénkoon na ko alal waaye daawul génne azaka. bu ñetteel bi mooy bu déggaan boroom xam-xam yi di wax yàlla nee na Yonent bi nee na daawul déglu daawul jox importance waxtaanu boroom xam-xam yi. nee na lii moo tax yàlla digal ma mbugal ko ba keroog yowmal qiyaama. kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy sàmmanteeg julli ca nam ko santaane bala nga koo sàmmante nag da nga koy xam àtte ya ca nekk bu yàqoo lan moo koy defar ak ya ca aju kooku lu mat a jàng la ku ko gëstu rek da nga ko xam kooku mën na bàyyi xel. mu mel ni aaya ba léegi wax na shahawaat. fan yi ñu génn gis nañ benn vidéo buy circulé ci ñi ñuy tuddee ay imam nga xam ne képp ku ci noppi dañ na as-saakitu anil xaqi sheytaanun axras képp ku gis dëgg noppi ci rek kooku yaa ngi mel ni sheytaana bu muuma. ñoo xam ne maanaam nitu àdduna moo leen woo di leen doyee mbiru àdduna loolu jaral leen ñu faat ay julli waaye yemuñ ca faat julli ga waa ñu di ko wax ba ñépp di ko dégg naan yaa ñu ko jaral. loolu ku ko def bokkaale bu wér nga def ndax benn boroom xam-xam daf ne koo xam ne dafa bàyyi waxtu da doon liggéeyee sëriñ bi nga xam ne moo lay yóbbu ci yàlla nga di ko liggéeyal ba waxtu julli paase waxtu muxtaar ma paase waxtu daruri ba paase nee na kooku yaa ngi mel ni kuy jaamu ay xiram. sa sëriñ bi lay yóbbu ci yàlla waaye buñ ko waxee kon ci sëriñ bi lay yóbbu ci yàlla naka lay demee ci koo xam ne nitu àdduna la moo la woo ngir mbiru àdduna la muy feesalee sa poche tax nga faat ay heure julli kooku yaa raw kuy jaamu xiram. in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.